Abdulaat yanu moom yaa man borom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki julli di mbokki taalibe yi mbokki Soldar TV yéen ñi nga xam ne si ne yéenay safoo seen bu mag bi di Soldar TV tey nag ñi ngi fii ci Touba Belel ci gàmm gi di fi dundale guddik Seydina Mohamed gi nga xam ne si ne Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké moo ko fiy dundale ak mbokki taalibe yëpp ak mbokk yi ak xarit yi ak wóolare ak am di jàmm yi. ginnaaw loolu nag mu amoon ci ndigal ci Serigne Abdoul Ahad Mbacké boobu ba léegi mu koy dundale fii tey nag ñu ñëw fii fekk ci sunu xarit sunu wayjur waaye tamit sunu jàngkat di Cheikh Mouhamadou Mara Seck ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne si ne moo sabab gàmm gi nga xam ne si ne moom la Serigne Cheikhouna di amal fii ci Touba Belel ndax moom ku ko xam ko ak Serigne Cheikhouna moom Sëñ Abdou Lahad ku ko xam ko fii ci Touba Belel kon Serigne Mouhamadou Mara ginnaaw ban la nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. asalaamualeykum wa rahmatullah. bokki taalibe yi waa Soldar TV noonu la Soldar TV maa ngi leen di siyaar baax ci pas-pas ak passeef bi ngeen am ba ñu fekk suñu fii nga xam ni mooy fi ñuy liggéeyal sëñ Abdoul Ahad di ci liggéeyal sëñ Cheikhouna muy Touba Belel ci bisub gàmme bi nga xam ni bis yëpp suñuy bisa waaye bii suñu bisu bopp la ndax muy bisub sëñ Cheikhouna bi nga xam ni sëñ Abdoul Ahad Mbacké mu baax moom moo ko digalan mu koy taxawee yàgg koo woote lool bin doone ay ndaw di fi ñëw bin doone ba nin doone mu kàllaf ñu yàgg teew ci bis bi muy bis bu ñor sëñ bi ndax gàmm moom jullit yëpp la war waaye loo gis ndigal la ci am solo te bis bi moom sëñ Abdoul Ahad moo ko digaloon sëñ bi te ñun amul lu sëriñ bi suñ lépp sëñ bi la ci biir ak ci biti kon bu ngeen fekk fii duñ la woo ci gàmm gi dina ci laaj danañ ci sawar lool kon na ngi sant baax ci jataay bi te di leen ñaanal seen yéen ak sëñ Tuubaa ni ngeen ko bëgg yàlla ngeen amee noonu ci barkeb sëñ Cheikhouna am sëñ Abdoul Ahad alhamdulilah. waaw mu mel ne Cheikh Mouhamadou Mara gàmm gi ni nga xam ne si ne noonu la ko sëriñ bi di woote di ci woo mbokki taalibe yëpp yàgg na koo taxaw yéen ngeen yàgg koo fekke yàgg bokk ci liggéey bi ci jàng mi ak yu dem ni ko noonu ñu bëgg a xam tolluwaayu gàmm gi buñ dëkkoon ak léegi ak naka sëñ bi naka la ko wootee ci ñu dundale ko. waaw jërëjëf sëñ Cheikhouna bis bi de damaa xàmmee rek fekkoon koy woote yaakaar naa ba ma ci ñëw bu ma leen tane tuut la booba ni ngeen laa toll wala ngeen tane ma nu yàgg ñëw fekk fi di ko fekk si sëñ bi maa ngi fàttaliku gàmm gi fi mujjee fekk sëñ Abdoul Ahad danoo gàmm ba asamaan set sëñ Abdoul Ahad jógee Touba ñëw sëñ Cheikhouna jiit nu topp ci ginnaawam ba fekk sëñ Abdoul Ahad ci biir kër ga moo nu santal boppam di wax sëñ Cheikhouna di jottali te noonu kenn nit lu ma maa ko fekkee yaakaar naa bu mu jubul 88 la mooy gàmm fi mujjee fekk sëñ Abdoul Ahad daal. kon daal gàmm gi sëñ Abdoul Ahad fekk na. man kay maa fekkee ay at yu bari ndax kàbb la ko sëñ bi daan woote ba mu yàgg sëñ Abdoul Ahad da ngeen dégg sax sëñ bi da ko nettali digal ko mu koy woote Touba Belel at mi mu ko njëkkee woote Touba Belel toog na ba tëkkusaan sëñ Abdoul Ahad ni ko damaa yaakaar ne bis bi tey booy boo nga def ko Belel ca la jóge Touba ñëw sant woo waa Belel nu àndal woote bis bi waaye gàmm gi fi mujjee fekk sëñ Abdoul Ahad moom du ma ni kenn maa fekke sëñ Abdoul Ahad jóge Touba ñëw sëñ Cheikhouna jiit nu ànd ak moom ba fekk sëñ Abdoul Ahad ci biir ci kër ga damaa xamul foog ci kees yi nag bu ma jubu néeg sëñ Sousa Basir bee la keroog sëñ Abdoul Ahad nga taxaw di wax sëñ Cheikhouna di ko jot li muy wax ak cantam ci bis bi kon bu bis bi egsee fii war naa ca mën a fekk lu bari ndax booba doona ko jàngkat te fi doon naa jàngkat boo xam ne ñëpp xam na ma ci xasida sëñ Tuubaa yi te nu ma mel sëñ Cheikhouna tax bu sëñ Tuubaa jàllee kon bu ngeen ñëwaatee fii bis bi dox ba waxtu wi lii ci yokk ak bis bi la
ndax xalaatuñu woon ni boobu dana am booba portable mi rek xamuñu woon dana amam déet ba lii fi di soq ko kon mel na ni bis bi leen ko bëggoon nan ko bëggee woon mu ngi ni am kon seen lii ngeen woote def ko site yàlla dem ba doon ab télévision bu mag ngeen koy taxawal ci bis bi ñëpp xam ne lee waa kër sëñ Cheikhouna la ndax ku yokkul yaa wàññe te yéen a nga yokk kon yàlla na leen yàlla taxawu te defal suñu bëgg bis bi daal moom li ci sëñ bi bëgg mooy ko jàppal lii nag ci jàppale ngeen bokk dundal guddi gi dundal bëccëg gi dundal guddi gi ndax ko képp ku ko def rek yaa ngi ko jàppale ci ndigal sa yëpp laat la ko diggalan kon yéen a ngi ci nan bokk ànd ak sëñ bi rek di dox ba faw tam ànd ak yàgg barke sëñ Tuubaa jërëjëf. buñ la doon laaj ci Serigne Abdou Lahad looñ ci mën a wax. sëñ Lahad xam naa li ma ci xam bëriwut loolu waaye daal am nan tawfeex ndax bu ne sëñ Lahad mooy sëñ Cheikhouna ndax dégg naa ci làmmiñam mu ni sëñ Lahad moo ko ni sans bàyyi laa la tuddee moo tax ma am ci yow yaakaar loolu doog ne sëkk kii sëñ Tuubaa amoon ci moom yaakaar mu am sunu sëriñ yaakaar te yaakaar ja tësut sëñ Lahad moo ni sëñ Cheikhouna sans bàyyi laa la tuddee moo tax ma am ci yow yaakaar dégg naa ci mun làmmiñam it sëñ Lahad da ko ni bis nanga ma xaar ci buntu ginnaaw mooy boo jógee jël mbedd bee jëm kër sëñ Cheikhouna buntu mu daw boobee ne ko nanga ma fa xaar maa ngi ñëw sëñ bi nee na ma jóge Touba ñëw toog ci buntu bi xaar sëñ Lahad te boobu sëñ baa ngi Touba mu sóobub taw mu sukk di ci biir taw bi di xaar sëñ Lahad xam bi sëñ Lahad jógee Touba lumière bi moo ko nit sëñ bàyyi bàcc génne ko kee di sëñ Cheikhouna la bu doon di ko kon yaa ngi ci taw bi mu ne ko waaw yaa ma noon xaar ma fi kat daa ni ma boo ma fa doon faatoot fa laa koy xaar ba mu ñëw loolu nag kon nun ci noonu war nañoo jàngi noonu suñu sëriñ la ko sëñ Lahad jaraloon mu jaral noonu lu ko raw nga xam daal sëñ Lahad moom li ma ci xam ne gis naa ko ay yoon jënd loo xam it ñaanal ma am lu ma wax tif li ma sama bopp waaye daal suñu sëñ Lahad mooy sëñ Cheikhouna bu nu amee ngërëmam am na ngërëmal sëñ Lahad am na ngërëmal sëñ Tuubaa kon li na xam sëñ Lahad mooy li na xam sëñ Cheikhouna bi rek mooy ko baax ku bëgg sëñ Tuubaa ku am pëseef ku woyof ku amuk taalibe mooy sëñ Cheikhouna bi rek lépp luñ ci wut daal ba nu ko sàkko dana ko am incha allah. mu mel ne sëñ Cheikhouna moom jël na jukkay sëñ Abdou Lahad yëpp ba booy xool rek da ngay xam ne kii boo koy xool te xam sëñ Abdou Lahad da ngay gis sa bopp sëñ Abdou Lahad. dëgg moo damay faral di wax ne nun noo am sëriñ boo xam ne bu amul dimbal duñ ci jariñoo ndax dooni kenn yem ma fii yaay xool fi nga ko war a yem nga yem ko fa rek xam ne lii mooy gëddaam nga jox ko boo doon ñëw di toog ca laalam doona lu tax nga toog fa loolu muy mandarga jikko ju rafet mooy woyof gi moom kum gis def na la bopp moom wununu boppam sëñ Tuubaa la nu wan googu mu ne wan sëñ Tuubaa nag moo tax waxtu woon ne woyof gi ak yërmande ji ak mbaax gi waxtu woon ne boo ñëwee fekk ko fi ndax boo ñëwee du la tëju damay far di wax ni léeg-léeg nga gis koo xam day xaar ci kilifa attan koo xaar yor ba timis ngir gis ko te kooku ba meloon bu sañoon mel ni sëñ Cheikhouna kooku nag loolu ak woyof moo tax ak laabiram moo tax ak yaatoom ci ak yërmande gum ëmbal ñi ko yàlla booleel moo tax kon nag nan góorgóorlu te xam ne kii nu yàlla jox yombul nu fas yéene ñaq fas yéene ko liggéeyal fas yéene ca bañ a tàyyi muy guddi muy bëccëg ndax moom mi sëñ Lahad jaral mu toog ca taw di ko xaar te doon sëtu sëñ Tuubaa ni ñëpp bokk sëñ Tuubaa mu bokk ko ci ni waaye jaay njurée gi jënd ko taalibe tax mu toog ci ab taw daa nekk ci tool yi di bay taw te ba mu tooy mu nekkaat ci tool yi ba yére ya tooy ñeesaat ci kawam loolu liggéeyal sëñ Tuubaa moo ko may kon nag bun tàyyi dégg naa mooy sëñ Lahad mos naa ñëw ci tool yi di ko seet si tool yi mu jiitu boobu oto ba sëñ Moussa Saliou ci ak sëñ Bassirou Dia Sarr jaamu sëñ Tuubaa ñen lii sëñ Bassirou Sarr moo ko nettali ki sëñ Bassirou Sarr daan ni sëñ Lahad sëñ bi di sëñ Cheikhouna war nga koo ñaanal sëñ Lahad ni cell mu wax ko ba muy ñetti yoon ba muy diir sëñ Lahad ne ko Bassirou Sarr mu ne ko Mbàkke mu ne ko ku ñàq da nga añ ba ñëw na tey ji kon it bu ñu bëggee jariñu nan ñàq ci moom bu ñàqee rek danañ jariñu incha allah. tey boo ñu doon waxtaanal ci li nga xam ne si ne di dolliwaat ko mbokk taalibe ci taalibe naka la war a doxee ak ku mel ne sëñ Cheikhouna. mooy li ma wax léegi gis nga ab taalibe damay gis ni jariñu ci sëñ bi daa yombul ndax moom ay daal daw ko sol ko sëñ Lahad noonu suñu daal yi dañ koy sol ba ci buntu keesam bi ba ci buntu péyeen bi ñu summi ko fa te boo ko doon sol ba ci biir ba sa ngaam nga ab du lu tax nga sol ko fa li tax nu ci jariñu nag mooy dañuy xool ba xam
ñun suñ sëriñ lan la ñuy mën a Sëñ Abdou Lahad ak lan la ko ragale lool suñ sëriñ musta dañu war ma Sëñ Abdou Lahad ci dara kon nan fexe ba nun lépp loo xam ne buñ ko defee jaruñu ci moom ñu def ko ndax la ma wax laay répété waat rek doon ne kenn yem ma fii waaye nooy xam ne suñu sëriñ bii lépp lu ñu wut Sëñ Tuubaa mi ngi ci moom ci war ma ak ci pëseef ak ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bu am ngërëm nag moom ba mu doon sëtu Sëñ Tuubaa ba noppi da koo tëg ñële liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am ngërëm kon ni ni def ba jaruñ ci moom mooy nan takk suñu laxasaay yi fas yéene doon ay donga am mu gënalu suñu bakkan gënalu suñu jëmm bu ñu ko defee rek li ñu wut lépp nan ko am kenn ku ne nag yaay xool lam la jaral bu la ko jaralee la lu ne jariñoo ci moom da nga ko jariñoo ci moom insha allahu taala ndax moom lépp lu ñu wut ci Sëñ Tuubaa am na ci moom kon mun jëriñu wut ci noonu la waaye du ci moom loolu daal laa leen tënkal ci sëñ Cheikh. buñ ñëwaatee ci wàllum njàng mi nga xam ne si ne moom ngay jàng xëy na sax fas yéene ñoo dafa yow émission bu yaatu boo xam ne ci jàng mi la ñuy waxtaane waaye lenn rek boo ngi si doon jukkil ci belal kañ nga fi tàmbalee jàng di fi taxawee gàmm gi. waaw xaw ma man 89 bu ma jógul wala 90 laa daan ànd ak daayira Maharif bi buñ jógee Touba def convoi wër jumaa ji bu ñu wàccee ci oto yi may sikkar ba ci kanamu sëñ bi am na at ma xam dañuy sikkar ba toog sëñ bi ni ma jógal sikkaraat ma sikkar xam naa booba la ma def lim ma def booba nag maa ngi jàng xasida ci laa tàmbale nag bu demee ba guddi ma barkeelu ci baas bi jox bàyyi bu jox mu yeggale mu dem ba ci biir cërub Sëñ Tuubaa moom sëñ Cheikh naam am sooxatam moom lu mu sooxat kaw la jëm waaye du jëm suuf te laa nit dox ba waxtu bi daal ma wa leen xam ne ne comme ñi may gis ak ñi ma gisu maa ngi sant sëñ Cheikh naam sëñ daal baax a baax di ko jaar ci xasida yi ndax xasida yi moom ñëwuma ci kenn kuy jàng ci biir ak ci biti te lépp ak ñaanam tax na am na boo xam ni dama ànd ak daayira bi di ñëw fekk mu toog ca photo bi yor ab dollu xasaay ba mu toog ba noppi ma kaay mu ñëw mu ni toog mu ni ma nii mu ñëw mu ñax ba doll ba xanaa booba la def ci man li ma doon def kon loolu nag ak cant la sama digg ak moom di leen xam ne maa ngi ci moom ci biir ak ci biti fas yéene ànd ak yéen ba faaw insha allahu taala man daal képp koo xam ne rusoo liggéeyal sëñ Cheikh naa rusuma ànd ak yow képp koo xam ne na yàlla na Sëñ Tuubaa def sëñ Cheikh naa neex na la fas ne maa ànd ak yow ba faaw insha allahu taala jërë ngeen jëf. kon mu mel ne sëñ Mara loolu kàddu yu neex a dégg la te ku ko dégg xam ne xol ngay waxee ñun nag li nga xam ne si ne moom lañ lay ñaanal rek mooy yàlla nga dem ba sut noo aw fan. amiin te yàlla boobu ñu ànd koog sëñ Cheikh naa amiin di ñëw ci belal ndax nii nga waxee mel na ne sëñ bi gàmm gi ñor na ko lool ndax yàgg na ko soññe te biib set nga dégg nit ñi kenn ku nekk ak lim lay wax ci moom ndax loo xam ne sëñ Abdou Lahad moo ko joxoon ba jamono jooju ba léegi gàmm gi mi ngi dox kon yaakaar naa yow war nga ñoo mën a wax que ni gàmm gi yokk na wala wàññi. xaw ma fi ne sëñ Cheikh na ni dañuy jaawale gàmm gi dëgg guddi gi la damay gis ñu bari bon siyaaree jébbale ji ba noppi dañuy daal di ñibbi am na ñoo xam sax dañ fiy jógee dem ca jumaa ja fanaan fa loolu du gàmm ci ñoom seen diggalal gàmm mooy fanaan Tuubaa belal tëddam ci garab belale di nelaw sax mooy suñ buñ ko mënoon def du mënoon a fanaan guddi gi loolu mooy ndigal ci noonu dem faneen ndax sëñ Cheikh naa daan am sëñ Cheikh naa gàmm gi sëñ Abdou Lahad ko diggalal kon fépp fu ñu dem fu dul dundalal ko guddeem gii ci gàmm gi fii ci Tuubaa belal wàcce nañ ndigalam gàmm gi nag dëgg gàmm gi moom guddi la bu ñu yendoo liggéey ba jant so nu fas yéene fanaan nal sëñ bi ci gàmm gi ba asamaan set nu sàkk leen bëgg ñaan ko ci pinc bi bu ñu gisul sëñ bi bu ñu ko ñaanee ci pinc bi bu newee dana ko am ni ñu ko bëggee insha allahu taala jërëjëf. waaw mu mel ne kon loolu moom kàddu yu tawfeex la te kàddu yi kii la waaw mu mel ne loolu lañ leen indiloon ci li nga xam ne si ne mooy gàmm Touba Belel doon ko ànd ak Cheikh Mouhamadou Mara Seck ñu bàyyi la rek nga ñaanal ñu te tàggatoo te it nga ñaanalaat site bi nga xam ne si ne mooy Soldar TV nekk ci kër Serigne Cheikhouna moom Sëñ Abdou Lahad nga xam ne site la boo xam ne si ne fas yéene lépp loo xam ne si ne njabootu Serigne bi ñu ngi koy def ci lu baax moo xam gàmm la wala màggal fas yéene nañ faa wane liggéeyu Serigne Cheikhouna ndax dafa jot adduna bi ñëpp xam Serigne Cheikhouna wala gën koo xamaat ak gën a xamaat taalibe yi gën a xamaat liggéey bi
te ñun dañoo fas yéene lépp loo xam ne si ne rek sëriñ bi mi ngi fay dem ak fépp fu mu doon rek ci yoon wi ñu teew fa wane liggéey boobu bëgg nga ñaanal si bi mu jëm kanam te lépp loo xam ne si ne rek ñu ngi si sàkku rek yàlla suñu borom defal nañ si lu kawe suñu doon incha allah noonu lay demee ndax ki ni liggéey la moom sol noonu kenn ko ne daraja yi ka ngay liggéey la moom ngay àndal kon maa ngi leen di ñaanal ci daraja yi sëñ Tuubaa barkeb Cheikh Abdoul Ahad barkeb sëñ Cheikh naa daraja yi dëkk bii nga xam ne mooy dëkkub sëñ Abdoul Ahad mu sanjal ko boppam dem ba war a wuji sëñ Tuubaa ñoo wàcce fi lépp na ngeen bëgg ci liggéeyal ko sëñ Tuubaa bëgg ko liggéeyal sëñ Abdoul Ahad fas ko yéene jaar ci sëñ Cheikh naa son sang bi yàlla na ngeen ci am la kawe seen jort lépp lu ngeen am pas-pas ci defal ko sëñ bi ci kartan ak ci wërsëg ak ci man-man yàlla na leen ko yàlla defal te defal na ko ni ñu ko bëggee tam ànd gudd fan ak wér-gu-yaram akuk tal ci barkeb sëñ Cheikh naam sëñ daal site bi daal yàlla na doon dund ba doon ay télévision yu bëree te yëpp doon seen alal ngeen moomal ko seen bopp di ci liggéeyal sëñ Tuubaa mu doon jumtukaay sëñ Cheikh naam wasalaamaaleykum wa rahmatulah. xam naa nag duñ la bàyyi te dikkaloo ñu leen ci ay bayitu xasida xam naa kon day gàtt rek. waaw comme tijjeewuñ ko ñu tëje ko li si des ñu xaar ko ba ngoon ca baas ba jàmm incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما نور عسيم قد يرى بقصور قيصرا من كان في أم القرى مكة خير الهرم إيوان كسرا سدا فيها وخبل رفيا سمك لو فارتفع نحو سما المكرم حتى سرير كسرا لأجل أولني ترى من نار أفضل الولاء ربي عليه سلمي بعد صلاة لا تزول بلال وصعب الودول وبيجدد سبيل بلا هدنا واللمي أدي برمتوا mu mel ne ñi ngi woon fii ci Touba Belal kër Serigne Mouhamadou Mara Seck ngeen dégg kàddu yu am solo yooyu nga xam ne seere na ko ci Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Cheikhouna Mbacké jàmbaaram ji ci li nga xam ne si na moo nekk lii di gàmmu gi guddig mawlud kon ñu déggee ko noonu rek dénk nañu ñaax nañu waaye tamit waxaat nañu kan mooy Serigne bi kon bu ko defee taalibe yëpp mën nañoo roy ci kàddu yooyu ñu jëfandiku ci sukkandiku ci ba beneen yoon incha allahu rabbi kon ñi ngi wàccee foofu suñ kàddu di wax wa axiru daxwaanaahum an alhamdulillahi rabbil alamin di leen di wax tamit ngeen di abonné ci site bu mag bi nga xam ne si ne mooy Soldar TV bu ngeen bëggee lépp loo xam ne si ne rek mi ngi am ci yoon wi du leen rëcc benn yoon ci événement boo xam ne si ne événement diina la kon site baa ngi noonu Soldar TV rek ngay def mën na fekk waxtaanu Serigne Mouhamadou Mara ak li nga xam ne si ne moom leen indiloon lépp ci gàmmu gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.